waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi dafay laaj nag ñaar ñu doon xàqadu ijaara mooy di fas ak yooloo si diggante ab liggéey comme tey kuy jël benn ouvrier maçon di ko ca benn chantier ngeen dem ba ca biir ñu am juyoo ki moom chantier bi doon ko joxe ci misaal woon ko ne man de 10 millions laa la waxoon mu laa lay fay te ki ñu doon liggéey bi dafa jàpp noonu 5 millions la woon boo fal xawlul awwal la ko njëkk wax te wax la ëpp loolu la ñuy jàpp wax kooku moom wax ji daal moom la ñuy dëggal incha allah ndax bu dee ci anam gi mel ni moom nisa wër te mën am seen diggante waaw kii liggéeylu moo ne woon man kat 500 000 lañ waxante woon kii liggéey jàpp ne 250 lañ waxante woon 500 000 lañ waxante woon mooy compte mooy wéy Allah taala ahna bi sawaab